bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tey ñoo ngi ñëw ci baatu alxarfu riixun tayibu wala xirfu sabrun yundabu wala xurfu amrun yajibu inda irtikaabi zanbi neen alxarfu bi fatin ayn riixun mooy xet tayibun gaa ji tey maanaam xet gu bondi gu neex loolu mooy alxarf wax na ni alxarfu nag arraayixatu mooy xet ga mutlaxan nu man doon ñoom loolu nu wax alxarfu arraayixatu mutlaxan xet gu man doon rek kooku xarfu la wa aksaru ma yustaamalu nag la ëpp fun koy jëfandikoo mooy fi tayiba ci aji teey min haati kon dafa ëpp fun koy jëfandikoo ci baatu lu neex xet muy parfum waaye nag mooy xet gu mën di doon xanaa kay foofu dafa gën a noonu rek ka xawli saayir ni ki waxe waykat ba dane wax sana un tagg la ka xarfitti bi ni ki xetu gët yoo daa def na ko addiya li ahli ñeel aj yàlloom walay sa laxoo de di ko ñeel ahlun aj yàllu illa banni xaalid ndare doomi xaalid yi gisoo kon xarfu la mu firi moom luxatan mooy arraay xatu mutlaxan waaye fi ak fun koy jëfandikoo mooy lu ne xet ci parfum gi bi noonu wala xil fu nag bi kasri ayn gi sabrun mooy muñu ndabu def nag sob mooy muñ de kasri ayn gi as sabru mooy muñ foofu muñ la yor ka xawli abi daxbal aljumahi fiil mun sarixi ci bayitu mun sarixi bi mu ne xul waxal lim ni xay sin ñeel ibnu xay si aqi ruqayaate kay borom yéeg ja nee ko maa ansana amul lu gën a rafet wala maa mbir màgg ma ansana rafetal na al xirfa muñ fil musibaati ci musiba yi kon boo kasara muy xirfa rek as sabru la ba mu ne sabrun muñ yu ndabu def nag sob ci ginnaaw nag bindee jàng am na ci bind bi passé am na ci baat boo xam ne si bi ma koy déglu xam naa ne juum naa ci firim mooy alxastu jawrun rufida googu damaa juum ci firim rufida mooy firi bàyyeef na ko fëggeef na ko maa juumoon ci firima def naa ne ko mu farataale ko la waxoon waaye loolu fi daa fëggeef na ko wala xurfu amrun yajibu inda irtikaabi danbi wala xurfu nag amrun mbir la moo xam ne yajibu na war wala amrun mbir la moo xam ne yajibu na war wala ndigal la loo xam ne yajibu na war waaw al xurfu nag buñ ko waxee al maaruf mooy li wax maaruf njëkk wa xilaafu nukkri mooy wuuteeg lu nu sib mooy lu wuuteeg al urf mooy maaruf waaye nag xilaafu nukkri wuuteeg lu nu sib ka xawli taala xusil afwa waamur bil urfi xus jàppal al afwa baale ga waamur digle bil urfi ci njëkk wa ka xawli saahir ak ni ki waxee waykat ba ci sonraaw jaahiliya muy aba bañ na allahu yàlla illaa adlu ndara ak mandoom wa wafaahu ak matal kóolëreem fala nukkra dee lu nu sib la maarufan di njëkk wala orfu den njëkk la daa yaxoon di aj sànq gisoo wala orfu den njëkk la daa yaxoon di aj sànq kon orfoo ngi na léeg-léeg tamit xorfu di firi aada boobu ne way yëkkoon da nekk maa taxaarafa la xamante ne anaas nit ñi ale ci moom fi aada ci seen aada wa muamalat ak seen jëflante la nga xam nit ñi dañ koy wax ci seen aada ak seen jëflante loolu dina firi xorf aada mi ngi mel ne rek ñu ne exemple baatu daaba ñu ne lu mu firi luxatan nga ne addaabatu li mu firi luxatan mooy kullu ma yeddi bu xalal ardi lépp luy dukkat ci kaw suuf waaye lu mu firi nag xorfan ci aada nga ne li mu firi ci aada mooy lépp lu am ñeent tànk waaw mooy li am ñeent tànk ci aada sunu fi mun fexee daaba loolu jublu waaw fekkee nag kullu ma yeddi bu xalal ardi rek mooy daaba luxatan waaw loolu kon gisoo dina firi xorfan dama ne waye kon rek maa taxarafa la xamante na anas signalé ci moom la aada wu anas signalé ci moom fi aada seen aada wu ma ak seen i jëflante waaye koonu aydan ba tey dana doon ismul i'tiraaf li wax i'tiraaf mooy nongu ak nongu comme nga ne yuqaalu def na wax la hoo ñeel na ko moom waa ji xale ci man xale yi dama war alfun junni mu yoreel naa ko ab junni boo xam ne xorfan danaa ko nongu ak nongu yaa ni arifu xorfan yaa ni atarifu i'tiraafan dinaa nongu ni yoreel naa ko ab junni xorfan googu kon dana firi loolu di firi ak nangu maanaam i'tiraaf mooy d'accord ci reconnaître waaw wa yakunu aydan ba tey dana nekk saaru xunu xil faras
maanaam kawaru doq fas gisoo karaw gi nekk ci guddi dama wax siqu fas mi loolu da nga koy wax al xurf wa yakun aydan lahmatun mustatilatun fi ahla rasi dik wala kara yàpp woo nga xam mooy nekk ci karaw seex ci bopp seex gi lu xong loolu ba tey da nga koy al xurf kon xurf yëpp mën na ko def doomu ne wala xurf nag amru ndigal la yajibu na war inda irtikaabi dan bi fa toggoo bàkkaar bu njëkk rek waaw li jinnatun xullamma wa sahru rasin limma wa jamu naasin lumma maa bayna shaxsin wa sabi xul waxal ni lammatun lamma li jinnatin ñeel na jinne lammatun mooy firi laalu jinne ku jinne laal ba muy sayta ba muy say waaw al lammatu mu ne al massu mooy laal ga minel jinne mooy laal gu bàyyi ko jinne comme fil hadis comme ni ko yonti waxee ci hadis yonti ma dafa wax ci hadis ni inna li seytaan naka ñeena seytaane lammatan ak laal wali malaki ñeena malaaka lammatan ak laal wa amma lammatu seytaan ndaa laalo seytaane fa ihaadun ab dële la bi sari ci aw ay wa taksibun ak wedduroo bi xaq ci dëgg seytaane bu la laalee da lay digal aw ay ba nag dara wedduroo ab dëgg wa amma lammatul malik bu dee laalu malaaka la fa ihaadu ab dële la bil xayri ci aw yiw wa tasdiqul akub dëggal bil xaq ci dëgg kooku moo gën mu ne wa man wajada ku fekk na saalek loolee ku am bu njëkk bi fal yahmadillah na sant yàlla wa man wajada uxra ku am bu mujj bi woo na sant yàlla wa man wajada uxra ku am bu njëkk bee muy daaluk seetaane fal yataxawas na muslim na seetaane su ma xaala topp ma yonte ba waxee lu ba na teetek ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa muy seetaan daf leen digal ak ñàkk ba noppi di leen digal fahshaa yi nekk ci alxuraan yëpp njaaro lay firi waaye nag bii moom wax na ni nay lay firi wasa'ur rasin limma mooy njañ wasa'ur rasin karaw bopp limmatu mooy firi njañ mooy sa'ur rasi almujaawira ga aji jéggi mooy karaw bopp nga xam dafa jéggi saxamatul usni jaaroy nopp maanaam dafa jéggi say nopp rek jam xam mooy limamun ay njam wala nga ne limamun ay njañ limamun ba limam loo ci wax mu nekk ay njañ wajam xunaasin mbooloom nit nag lummatun bu dee mbooloom nit lummatun mbooloo dana firi lumma wala ay àndandoo waxii la waxeen aruf xatu mooy ay àndandoo yu xaal den wax laa tusaafiroo bu leen tukki xataatu si boo mété ba da ngeen jot lummatun mbooloo bu leen tukki lu ne da ngeen ànd ak mbooloo lummatu gi nag mën nañ koo jëfandikoo lil waaye di ñeen mu frat wal jami ak jam maa bay na sax sin mooy la nekk ci diggante jëmm wasab yi ak gone lu nekk am mbooloo rek moo xam ay gone la moo xam ay mag la dina firi lo on ni am al masku nag masku bi fatxil mimi jëldun ab der la yaa xulaama yow ngóor si mooy der la al masku al jëldu mooy der jam xore musukun jam xam mooy musukun ay der xalaa was ni fonxolin ci maa nexe fonxol wala musookun ay der xalaa was ne fuxool ci maa nexe fuxool yëpp mën naa nekk jam fuxool baa fuxool wala xitaatu aw dogit nag ci der minhu maskatun bu fekkee dogit doo nga wax maskatun xalaa was ni faalatin ci maa nexe faal waxaal wax na asaayir waykat ba nee na fa yow man ab bis taraana da nga ñu gis fii musooki jiyaadinaa ci deri suni naaru góor wa yow man beneen bis taraana da nga ñu gis fii musooki saxaar bi ci deri kundu ya gisoo musoog mu tëgg ko fonxol muy jam ko mas abonne-toi sur la chaîne wala misku nag min tiibil kiraam bokk na ci gëttug way tedd ya al misku darbun xeet la mina tiibi ci gëtt xeetu parfum la wayu taxasu def na ko jàppe tamit min darbin ci xeet mi ne xistaani ci ay kéwal te xeetu kéwal lay jóge daa am kéwal goo xam dafa am tut bu muy am tut boobu day def deret bu demee ba man nag da koy riis si garab mu wadd bu waddee deret jooju ci nekk bu demee ba wuriye mooy nekk misk boobu ne wayu taxas def na jàpp min darbin ci aw xeet mi ne xistaani ci kéwal ka xawli saa ni ko waxee waykat ba nee na laa tul simi bul waral almara cam sax o yóbbu asli sikku cosaanam fal misku gëttug misku de asli cosaanam daa mun deret fi noonu xëj doq dara jox mi ngi bàyyi ko ci doq ka kon gisoo wal musku nag bul xatu taam mooy lancub ñam maanaam loo xam ne si maa yumsikul abdaana min at-ta'aami wa sharaab mooy loo xam ne si nit ki dana ko mën a jariñoo dana ko mën a téye ci aw ñam wala ak lekk
boo lekkee dara wala nga naan loo xam mën na laa téye mën naa téye sa yaram loolu mooy musk aw maa yutabalaxu bihi minhuma wala la ngay jàllale ngir mu mën laa dëgëral loolu mooy musk wa yakunu aydan dana nekk ba tey alxaqul di am xel alwaafir ga aji lëw wara ak xalaat xel mu lëw wala xalaat danga koy ba tey musk xam ne yuqaalu def na wax ne rajulun góor soo muskati kuy boromum xel wala kuy borom xalaat ay li ma ci na mu soo rayin kuy borom xalaat waa aqli ak xel bu nu waxee laa rajulun laa muskata lahoo mooy laa xaqala lahoo amul benn xel waaw loolu wala musk bu la xam temps mooy lancu mooy tibbub ñam yàgg fii doon day alfataacam sax min nasabin ci ak dund wala min nasabin ci alal mal a fees na dam i sama rongoñ lu mu feesal xajiri sama kungu bët xajiru mooy fi di kungu bët xajiru mahjarul ayni maadaara mooy la wër bi xaa ci bët ba xut bi wër bët bi kooku mooy xajiru la waykat waxoon ni zakartu ko wal majnuunu yadkuru sajwahu fama siltu ujri dam'a hatta tala a xajiri muy zakartu ko fàttalikoo naa la wal majnuunu dof nag yaskur na fàttaliku sajwoo njàqareem fama siltu dañu ma ujri di dawal adama rongoñ xaatan tala ba fees na xajiri sama kungu bët alxajru nag woo fi sariya ci sariya bu ñu ko waxee ci sariya almanhum mooy tere mooy li ñuy wax yiir ngeen a tasaruf ci soppandiku ga firmaali ci alal te la sa alal nga bañ saa soppandiku lan moo ko waral mu ne li saxarit ngir ak ndawee benn da ngaa nekk xale aw safen wala dese wala tudd sufa am walukum aw juneen wala ak ndof ñu daal da yiir ci sa alal juróom-ñaar la woon ñett la ci tudd waaw ndax jigéen sax danañ ko yiir ci lu du suuf si alalam waaw ku feebar itam danañ ko yiir ci alalam ak ku ne sisir danañ ko yiir ci alalam dégg nga waxal fii ci moom xijri yi waxal fii ci moom xijri yi ca kasra ay xaaga al xijru na nga ca wax fii kulli maa ci lépp loo xam taxaddama jiitu woon na lépp lu jiitu woon ci xajru mooy li nga waxoon ci xajru rek waxaat ko ci xijru dégg nga maa daal istila ba mu des al isra as sarxiya ba mu des li nga waxoon ci wàllu sariya al manhu min tasarruf kooku moom kenn du ko wax ci xijru kon daal yii nga waxoon nii muy kungu bët wala xel loolu xijru dana ko firi waaye bu dee kee moom xijru bu dee bii nag xijru moom mënu koo firi loolu si ñoom waaye kon dana nekk ay ba tey alxaraaba di jege ñaale xijru dana firi jege ñaale maanaam muy sa mbokk mi nga nekk mu di la yar waaw léeg-léeg nit ki sëyi ci barab góor ga ko takk ba mu fay ñëw mu indaale doom ju ndaw doom joojee nga yar ko kooku da ñaan ci sa xijru la yaroo sa penk comme daal waaw wayu xaal no xuwa moom fii xijri fulaan mi ngi ci penku diw ñu olof di wax penk ay li ma ci ne fii kana fii nekk na ci ak gàddoom ak warloom mu yaa ko yor di ko dundal kaxaw li ni ko xam ci taxalaa kawe na comme yàlla wax ci alxuraan war a ba ibukum ak seen i aji yarandoo seen allati yoo xam fi xujurakum nekk na seen penk muy sa doomi jidd mi nisaa'ikum seen i soxna allati yi nga xam daxaltum tàbbi ngeen bi na ci ñoom allati daxaltum bihin waaye kon nekk ay na ba tey alxaqul di firi xel xijru dana firi xel kaxaw li ni ko xam ci taxalaa kawe na comme la alxuraan wax ni xal fii dalika ndax nekk na ci loo xasamun ak ngéñ li si xijri ñeel waroomam xel xijri googu xel lay firi waaw fii mu firee tamit ab penku am na wenn bayit bu ma wayoon ci benn xasida gu ma doon waaye Sëñ Fallu ma àggoon ci zinhrun bi dooni ujratin yurdiu man fii xijrihi bi labanil fadaili waaw damaa jëloon dalik fadlullahi yuti man yasa wala do fadl azim xaraf bu ne ma woy ci aw bayit bi ma àggee ci taatank bu tooy gi nekk ci azim yi laa waxoon ne zinhrun nday njaabal la nday njaabal mooy ki nga xam day jël doom jum jur di ko nampal ñu di ko fay ma ne nag waaye nag bi dooni ujra ci lu du ak pay mooy du soxla ko ko fay yor di moo dana nampal man kaanu fii xijri nekk na ci ab penkam kam yor man koy nampal lu mu koy nampal ma ne bi labanil fadaay soowu nga leen kon fii xijri mi ngi noonu ci way woon ndax damay jël beser bi rek laa yor nii damay wër di boole rek am benn bu ne misaal law kuntu bu nekkoon kap ni xuj joxori niki ibnu joxor la daa sànq ne mi nii ci man adabi sama xam-xamu adab ibnu joxor kim ci mooy imrul xaysi mi nga xam ay waayam ñoo ne sooraaw jaay li yëpp kooku moo nekk ibnu joxor bàyyi moo tudd joxor waaw dafa wax ni ginnaaw imrul xaysi moom lan la ko yàlla xiiroon mi nga xiiroon ci
nekk ci àll beeg rëbb yeeg tëru jigéen ñeeg yarnu jigéen ñeeg yu ni mel di ca way xam nga loolu moom mel na ni xam-xamu adab moom bu fekkoon loolu rek nga koy doyee kon xam-xam na sànq waaw dafa bëgg indi xujuru boog mu naan joxuru maa ngi jum rek xujuru mooy bàyyi xujuru nii ma ko bindee du law kuntu bu ma nekkoon kab ni xujuru ni ki im na xujur la daa kon mu sànq mi ni ci man adari sama xam-xam kon sama xam-xam sànq